baabu maa lii mooy buntub la nga xam ne tantiqu dana tudd bi ci moom al alsinatu làmmiñ ya wata taqiluhu te koy fas al afidatu xol ya min waajibi umuri diyaanaati ci aji wari mbiri diine neen daa bëgg a njëkk wax li nga xam ne des ko war a fas ci xol wax ko ci làmmiñ te loolu mooy gëm yàlla maanaam daa bëgg balaa dugg ci mbirum fiq bi mu njëkkee mbirum pas-pas yi ni war a gëme ci sunu boroom ak lépp lu aju ci gëm ci wàllu lislaam yooyu la bëgg a jëkke min zalika bokk na ci loolee al imaanu gëm bil qalbi ci xol wa nutux ak tudd bil lisaani ci làmmiñ ne anna allah naka yàlla ilahun buur la waahidun buy benn laa ilaha amul benn buur xayruhu ndare moom wala shabiha déet jënn aji niru lahoo ñeel ko wala nazira déet ndend lahoo di ko ñeel wala walada déet doom lahoo di ko ñeel wala walida déet bàyyi lahoo di ko ñeel wala saahibati déet àndaale bu jigéen te mooy soxna lahoo di ko ñeel wala sharika déet jënn aji bokkaali lahoo di ko ñeel neena bokk na ci li nga xam ne nga ko war a jàpp ci sa xol fas ko ci buur te wax ko ci sa làmmiñ seere ko mooy yàlla rek ay buur te muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàllaa ko yónni loolu boo ko waxee rek moom te fas ko ci xol bi ëmb na lépp li ñu war a gëm ci lislaam moo tax ñu def ko muy màndargam lislaam su ko defee yàlla moomu na nga ne moom rek ay buur dëgg la moom rek ay buur amul kenn ku niroog moom ba amul moroom amul doom amul baay amul yaay amul soxna amul kenn ku bokk ak moom dara moom rek mooy yàlla lu bokkut ak yàlla moo la sàkk lu bokkut ak moom moo la sàkk nga dib jaamam rek xam ne boo tegee fee yàlla daal lu bokkut ak yàlla mbindeefum yàlla la moom sàkk mu dib jaamam rek laysa li awwaliyatihi déet muy ñeel ak njalbeenam ibtidaawun ak tàmbali wala li axiriyatihi déet muy ñeel ak mujjam inqidaawun ak jeex amul fenn foo xam ne fa la yàlla tàmbale woon amul fenn foo xam dafa war a yem nga xam ne bu fa àggee rek taxaw fa yem fa jeex déedéet tàmbaliwul fenn te du yem fenn laa yabluxu du jot kun sifati yi dëgg-dëgg meloom alwaasifoona way melal ña wala yuxiitu te du leemtu bi amrihi ci mbiram almutafakkiroona way xalaat ña nee na suñu borom nam mel dëgg-dëgg moom dong moo ko xam kenn mënta xam nam mel mbiram itam moom dong moo ko xam bu wér kenn mënta xalaat ba xam mbiram yàlla wër ko kapp ne lii mooy mbiram yàlla déedéet moom rek moo xam boppam yàlla rek a xam yàlla ya'tabiru dana waaru almutafakkiroona way xalaat ña bi ayaatihi ci kiimtaanam wala yatafakkaroona te duñu xalaat fi ma iyati zaatihi ci dëgg-dëgg jëmmam nee na ñi nga xam ne ñooy yeewu tey xalaat dañuy xalaat ci li yàlla sàkk mi mbindaa fonam yi di ca dolli ku waaroo ku gëm ak ku wéetal waaye duñu xalaat ci jëmmam ci boppam ndax dëgg-dëgg jëmmam moom xel mënu koo takk karoot ndax xel moom mbindeef rek la te yàlla moom du mbindeef loolu moo tax xalaatam moo tax ñu yonte bi nee noon da ngeen di xalaat ci ay mbindaa fonam te bu leen xalaat ci jëmmam wala waxee toona te duñu leemtu bi shay'in ci dara min xilmihi ci xam-xamam illa bi ma ndara li nga xam ne sha soob na ko maanaam xam-xam lépp yàllaa ko xam yàlla moom moo xam lépp lu ko soob nag may ko ci mbindeef yi ñu xam ko rek waaye la leen ci yàlla tuuf rek ci xam-xam loolu rek la seen xam-xam yom ñoom mbindeef yi yàlla nag moom moo xam lépp te lu nekk mu xamee ko nam doone wasiha ëpp na kursi yoom nga as-samaawaati asamaan ya wal arda ak suuf sa wala ya'uuduhu te du ko diis hifzuhuma seenu wattu kursi yu daam ñu wax naa pay la boo xam ne ak yaatoom yéeme na mu ne nag bu fekkee da nga koy jàppee pay ñoo ci yem moom am ñu koy firee nguuram yàlla waaye lu mu ci mën doon benn la dafa wax ne nguuru yàlla gi li mu yaatu asamaan ak suuf mi nga xam ne mën nga koo jeeñee rek ni ak la nga xamul lépp li mu yaatu nguurama te moom dong moo koy doxal te amu ci genn diis ci doxal ko xam nga bu doon nit moom dañoo jëlali sa kër waaye sa néegu bopp bi dong sax la cay xew nga xam ko takk ko da lay jafe waaye yàlla moom li mu sàkk li muy bari ak li muy yaatu moom lépp moo koy doxal menn moom dong te amu ci genn diis amu ci genn jafeñ maanaam daal li mu sàkk li muy bari moo ko sàkkoon lenn rek ñoo yemoo ci moom nit ki doomi aadama yi bari daal lu ñu bari xamal ne kenn ku nekk xam na li nekk ci sam xel sax xam ne moom mu sàkkoon kenn dong ñoo yem ci moom waxoo moom yàlla alxaliyu mooy aji kawe ja alxasimu kay aji màgg alxalimu kay aji xam alxabiru kay aji dañ kumpa almudabbiru kay aji doxal mbir yi alqadiru kay aji àttan alsamihu kay aji dégg albasiru kay aji gis alxaliyu kay aji kawe alkabiru kay aji màgg da koy booleel rek ay tur yu bari yoo xam ne
ay turam la ay melom lañ fa wax ne mooy ku kawe ki ku màgg ki ku xam lépp kumpaam denc lépp mbir yëpp moo koy doxal moo man lépp sañ lépp amee dégg ba tey moom sunu boroom amee na dégg nga yàlla ca moom ak gis ba yàlla ca moom ak wax ja nga xam ne mooy yàlla ca moom wa annahu ak naka moom yàlla fawqa xarshi yi nekk na ci kaw arasam almajidi ngay aji tedd bi zaatihi ci jëmam te waxu moom yàlla fi kulli makaanin nekk na ci bépp béréb bi ilmihi ci xam-xamam wax ne bokk na ci li ñu wax ci suñu boroom mooy aras mooy tegtalu nguuram bu ñu ne ma nga ci aras nag tekkiwul ne ni maanaam li ñuy wax su ma stawa al xaras yemoo na ci kaw xaras yemoo mooy ni ma toogee ci lal bi ba jëkk rek noonu su ko defee dañu gëm ni suñu boroom def na ko ci aras ndax moo ko wax rek te bañ a jéem a xam nag melowam ko ca defee ndax aras nam ko ci defee kenn mënu koo xam ku may mooy ci boppam rek daa gëm ko rek te bañ a laaj nu mën a amee su ko defee itam li ñuy wax naa suñu boroom a ngi fépp moom itam demewul noonu ndax boo ne mi ngi fépp day mel ne kon génnul béréb yi ndax fépp moom béréb la te suñu boroom nam meloon ba mu sàkkagul béréb ba tey noonu la mel gannaaw ba mu sàkkee béréb yi waaw béréb ak jamono lu ci nekk suñu boroom a ko sàkk nam meloon ba mu leen sàkkagul noonu la mel ba tey kon dañ koy jubbanti wax ne lépp nga fa suñu boroom te bañ ne suñu boroom nga fépp dañuy wax ne dañuy bañ ne ma nga fépp te bañ ne lépp nga fa moom waaw mooy sàkk béréb sàkk jamono te lépp ma nga fa moom muy doxal béréb ak jamono ñu nekk ci biir jamono ñu nekk ci biir béréb nam ko soobee xalaqa bind na al insaana nit wa ya'lamu te dana xam maa la nga xam ne tu waswisu dana jax-jaxee bi ci moom nafsuhu xelam nee na yàlla moo sàkk nit te dara nit ump ko lii xelam di xalaat sax moom nit ki wala mu toq ci xelam sax mbaa mu ko yëngale ko te waxu ko ci làmmiñam sax suñu boroom xam na ko mën nga ne sax moo ko ci def rek benn yoon moo ci def loolu sax far waxu moom yàlla aqrabu moo gën a jege ilayhi jëm ci nit min hablil waridi ci buumu xol kenn ku nekk ni ko buumu xolam jegee ni ko boroom xame ni ko boroom jegee ci xam bokkut ak jegeeg jëm maanaam kenn du xam kenn du wax ni nga xam ne moom lay nit di réesoo moroom ma ci boobu jegee waaye daal ni ko boroomam jegee ci baatin moo raw sax ni ko buumu xolam jegee wa ma tasqutu durot min waraqatin wenn xob illaa ya'lamuha ndare dana ko xam moom yàlla ina xob yi muy bari bari moo leen sàkk warot ak warut wu ci ne ci coowareem la nekk te dara du ci xew ci rot mbaa bañ a rot lu may rek da koo xamoon naroon ko mu door am waaye dara du rëcc rek am wala xabatin du caagéen aw fepp fi zulumaatil ardi ci lëndamaayi suuf wala rattabin du caagéen jenn aju tooy wala yaabisin du caagéen jenn aju wow illa fi kitaabin dara muy nekk ci téere mu binin bi aji bir nee na fepp yi luñ bari bari ak lu mu lëndëm rek foo fepp nekk yàllaa ko bàyyi foofa te xam ne fa mu nekk te ma ko fa bàyyi jekki bu jekki rek tombe mu rot fa mbaa mu réer fa mbaa yooyu mbaa mu wadd fa lépp lu tooy mbaa lu wow lépp rek ci coobareem la maa li ñuy wax tombe rek wala rëcc rek am amul ci wàllu yàlla ci mbindeef rek la am waaye suñu borom moom leen lu ne da koo sàkkal dayo sàkkal ko waxtu sàkkal ko béréb muy amee nam ko rëddee woon dara du ci rëcc loo gis rek ab dogal la waaye dara rëccul rek am istawa yemoona alal xaras ci kaw xaras yemoona ci xaras niñ ko waxe woon léegi wax ci alxuraan ba tàyyi summa stawa alal xaras te istiwaawu moom mooy nii ma def nii ci kaw toogu bi ci kaw lal bi ma toog ko dee ñu gëm ne suñu borom def na ko ci xaras te bañ a xam nag melawa nga xam ne moom la ko ca defee waxtawaate mu làq alal mulki ca nguur ga maanaam nguur gi lépp nguurama wala xoo te ñeel na ko al asmaahu tur ya alxusna ya di way rafet wa sifaatu ak melo ya alxulaa ya di way kawe suñu borom moom turi rafet yi moom melo yi kawe yi te bokk ko kenn lam yasal mastadañ bi jamihi sifaatihi ci mboole meloom yi wa asmaa yi ak turam yi nee na meloom yi moom la mel te du dañ mukk di ko mel turam yi
yeesal mastadañ bi jamihi sifatihi ci mboole melomi wa asmaahi ak turam yi neena melomi mom la mel te du dañ mukk diko mel turam yi tam mom la tuddu mi tur yu mag yu tedd te mom lay tuddu faaw du ci dañ mukk du soppi ko taala jombna an takkoona bu nekkee sifaatuhu melomi makhluqatan di luñu bind wa asmaahu ay turam itam jomm na mu nekk muhdasatan di ñu sos neena melomi du meloy mindeef manam nekkul meloy ñu sak ni jëmum mel nga xamne dalewul fenn yemul fenn ken amul ko amul bopam ay melomi non la mel ay turam itam nonu du tur yu sosu ni jëmum la mel kallama waxante won nak Musa bi kalamihi ci waxam ja allasi ja nga xamni huwa mom sifatu zatihi moy melo jëmum la khalqun du am bindeef min khalqihi ci ay bindeefam wata jallate mu feñu lil jabali ñal tojo fasarate mu mujj dakkan di pënd mom dojo min jalalihi ngir ak magam mom yalla bokk na ci melo yalla yi moy wax je yalla ca mom wax je yalla ca mom nak wutina wax mi def ci wet ku ne ni wax mi def amé araf ba kaddu ba fum tambalé ba fum yam ba yeesaka xumbaka soofé yépp tay amu ci waxinu yalla waxante won nak Musa nak waxina wa nga xamne moy yalla ca mom te bu ko naré mo xam nam koy défé waxam jooju lay waxna melo yalla ci jëmum la du wax yi ni mindeef du wax ji mu sak mindeef di ko waxante dedet melo yalla ci mom la wax ji yalla ci mom la ba waxante ak Musa nak Musa wax ji da neex ci mom mu ne ko may ma gis la mu ne ko lan tarani do mëna gis walakin انظر الى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني tekene ko doj wi ngay deyale man xam nga ne kenn la xiyaas ci mom ci doole aw doj ñu wax montagne lay ay montagne lay doon mu ne ko suma feño tout suma feño doj tout rek te man ko dekk nga am yaakar kon ci ne man nga dekk sama feño waye ba sun borom manam lay ne tuuti ci leeru yalla rek lu toll ne ciatul baram sang lañ rek ci leeru yalla mo feñu doj wa soppiku pënd Musa daanu di xam ak tuub moy falam ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin lolo da ci wax rek ne sun borom amna wax ju yell ci mom jo xamne bokku to wax mi def to waxante woy nak mom la waxante won ak Musa alayhi salam wa ana alquran war nañu gëm nak alquran kalamullahi mi wax yalla laysa bi makhluqin du luñu bind fa yabi da bamuy alko wala sifat nan tay do melo li makhluqin ñal ko ñu bind fayen fa da bamuy jeex alquran neena wax yalla je yalla ci mom kon du mindeef bay dem bay jeex ni mindeef yi jeexé du melo wo xamni mindeef fu ko melo ba yag muy jeex ni mindeef may jeexé alquran dafa am ñaari maana nak wax yalla je deug deug nga xamni mom amul kaddu amul araf ni ko xewon legi amul dara lu mu doon tay waxi mindeef jooja moy waxam deug deug wax ji ngay jang nga xamni mom amna ay araf amna ay kaddu mom day tekki wax jooja manam day firi wax jooja waye mom itam teew ko am lu wotek téré ko jitu won mom manam rek mo da ñew ci yonante bobu moy jël ay baati bopum firé ko manama ay nitam dégg waye alquran ji ngay jang mu baadi ci bopum yonante bi yokku ci dara wañu ci dara mom baadi ci bopum dañ ko saxé nonu mu jotlé ko nonu xam lool wuti nako wal iman warna itam gëm bil qadri ci ab dogal khayrihi te moy aw yewum wa sharrihi ak ayam hulmihi aji neexam wa murrihi ak aji naqareem wa kullu zalika lepp lolu qad qaddarahu dogal nako allah yalla rabbuna koy sunu worom ene bok na ci pass l'islam gëm ab dogal moy da ngay xamne dara ni ko xawon legi dara jekkiwul jekki rek tombe daldi am ba recc daldi am dede lo gis rek ab dogal la muy lu neex muy lu naqari muy yew muy ay lu sun borom redon la sakal ko waxtu ak beurep ak dayo bu ci agge amé non ak kesse dara du recc motax mané lepp yalla ko dogal wa maqadirul umuri dogali mbiri bi yadihi nek na ci loxom wa masdaruha sen gong yu kay manam sen bayiwo kay han qada'ihi modi ab atem neena mbir yépp mi ngi ci loxol yalla te mbir yépp mi ngi ciosano ci sun borom atté won ko ni nangam dana am buñ ci agge ci waxtu nak mu amalé ko nam ko atté won moy nam ko jappé won mu am sotale ko nona halima xamna kullu shay'in mépp mbir qabla kawnihi ci njëkk ak amam fajaraate mu daw ala qadrihi ci kem ak amam waaw neena
len lu ci nek yalla xamal nako laata muy am ta ba agé ci waxtu amam day tol nona kessé day tol nona kep do ëpp du yes du recc lu yesu la yakun du nek min ibadihi tukki ci jaamam qawlun wax wala hamalun du ci agenu jëf illa wa qad qadahu ndara nga xamne atté won nako wa sabaqata jitu hilmuhu xamam nga bi ci mom neena jaam ñi wax ju ñu wax ba jëf ju ñu wax manam jaam ñi wax ju ñu wax ba jëf ju ñu jëf day lum atté won dogal ko ko defé buñ ci aggé rek mu dal di soti tanam ko xamé won dara lu ci soppi ko ala ya'lamu ndax du xam man ki nga xamne khalaqa bindna wax wate mom al latif moy aji sewja al qabir ja aji dañ kompa neena mom mi sak nit na muy umpulé dara ci nit te boole ci muy ko xarañ kumpam daña dañ yudillu dana reeral man yashaaw ko soob fa yaxzuluhu tem koy wacc bi adlihi ci mano wa yahdi tem muy jubal man yashaaw ko soob fa yuwaffiquhu tem koy tawfiqal bi fadlihi ci nganelam neena deug la nak sun borom dafa sak ay yonante jox leen téré ñi wote waye teewul nak ci deug deug mom moy gindé moy sanké teewul nak jambi wara sabawul rek gindiku gi ak aw ci yoon wa waye ci deug deug lepp mom ci loxo yalla la nek yalla moy tawfiqale ñe ci ciobareem ak gindiku ñe nak mo wacc leen manu ci ñoom ñu dal di sanku ay lepp mom ci mom la nga xamne fakulun kep mu yassarun kuñu yombalal la wala kuñu japp ndalal la bi tay siri ci japp ndalu yalla ila ma jëm ci la nga xamne sabaqa jitu won na min hilmihi ci xam xamam ba wa qadarihi ak dogalam ba min shaqiyin ci aji taxedi aw sa'id wala aji taxe ñana ken jambu nek amna lu yalla nar ci mom ba sotal moy ndax kuy taxé la wala kuy taxé di la yalla nopp na ca ku ci nek nak lam nar ci yow dara yombalal wo yoon bu dé kuy taxé mu yombalal ko yoonu taxé bu dé kum nar ci mom taxé di ba tay taxé dal aw ci yoon taxé dal ko yomb xamna kenn ku ci nek la nga jël beno bu fekk du won lam nar ci yow it da nga mujj rek ci lam nar naka jek mom du soppé wo xam gi lool nak du té rek ñu wara farlu ci jëfi ndigal bayyi téré ak sakku ngërëmam ndax ndegam mom sa walu aduna gi bala dara day metti nga taxaw tem ci faj ko doon rek na bayyi ko nexé mu sedd so bëggé da ngay wuti so ragal da ngay daw ba tay ko walit non rek lañ ci wara sabab lo nak ba nopp bayyi mom taala jombna ay yakona bu nekké fi mulki ci ngoram gi ma lo xamné la yuridu du ko nam néna ngoru yalla gi dara am ci lo xamné sobu ko mën ta nek lu ko sob rek ay am lol nak motax kon jambu nek mo bind sa bir ci ko nara taxé la wala ko nara taxé di ak fami jaar ba loola soti aw yakona wala nek li ahadin ñal kenn xinan doyul han wali ci yalla paté bok na ci li jombu nga gis menn bindeef mo xamné doyul na ci bopam ba soxlawul jëm ci yalla yalla rek mo doyul ci bopam waye ku dul yalla aajo nga jëm ci mom aw yakona wala am khaliqun aji bind li shay'in ñal dara illa huwa ndare mom patay neena jomb na nga gis lo xamne kenn ko sak ku bokku te yalla rek mëna amal nangu na nak lim am lo nopi nga jël ci yow defaraat ba nopi ñu koy askane ne ya ko defar waye ci deug deug ci saanu defar gi mom ci saanu sak mom ci mom rek la te xel mañ ko defé katan nga yit bo jëlé ci ay yëfum defaat yit ba tay xel mañ ko defé katan nga ciobara yépp ci mom la bo rabbul ibadi moy borom jamni wa rabbu a'malihim tay borom seeni jëf wal muqaddiru tay aji dogal li harakatihim ñel seeni yëngutu wa ajalihim ak seeni dik moy seeni app ene yalla momam jamni mo leen sak seeni jëf batay moy dogal seeni yëngutu ak seeni dal mo leen sakal ñaari app de ak app dekki al bahisu la neexé bolé ko ni al bahisu rusuli kay aji yoni yonante yu la neexé takalé ko ni al bahisu kay aji yoni ar rusula yonante ilayhim jëm ci ñoom li iqamatil hujjati ngir taxawal laywa alayhim ci ñoom ene yalla mo yoni ay ndaw ñu ay yonante ci jaamam ñi ndax bu ëllëgé ñu bañ ko yey ndax nim ko da waxé rek lawla arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika neena bu fekkon yoni wuton ndaw dañ koy wax ne ko lu téxon nga yoni ay ndaw bañu xam fa nga bëgg ñu aw fa ba aw melne kon dañ ko yey mu ne waye kon o lay faqna suma xatama top mu motali ar risalata yonente ga wan nidarata ak xuppe ga wan nubuwata ak sologa bi muhammadin ci muhammad nabihi kadib yonentem salla yalla dol tedd nga allah yalla alayhi ci wa sallamatim doli ko wolu faja'alahu te mu def ko akhiral mursalin mu mujug ñi yoni bashiran birum wi aji bekle wa nadiran te aji xuppe wa dahiyan te aji wote ilallah jami ci yalla bi isnihi ci namelu yalla la neexina ci ndigalul yalla
wa sirajan tay ab lamp mu niran bu aji leral wa ansalatem wacc alayhi ci mom kitabahu terem ba al hakim bi aji bari hikam wa sharahatem ubbe mayte mu lerale bi ci mom dinahu dinem ja al qayyim ja aji jub wa hadate mu jubale bi ci mom as-sirata yon wa al mustaqim way aji ciow wala way aji jub ben lañ jub xocc rek lañ bëgg wax ñene suñu borom dafa daan yoni ay yonante di yoni ba ci mujj jamono nak mu sopp ko mu yoni kenn ko xamni mom lay mujj yoni ba aduna tukki koku nak moy muhammad sallallahu alaihi wasallam xani moy ñew di wote di bëggal ku gëm ci aljana di xup ku weddi ci safara mu mujj ci mbolem ñi yalla na yoni bashiran moy bëggal ki gëm ci gëremul yalla aljana naziran aji xup moy xup ko weddi ci sawara merum yalla mi wote jëme ci yalla ci lo xamne yalla ko digal don lamp bu leer bu leeral yalla wacc ci mom alquran mi nga xamne mu bari ay hikama ki njariñ la ci yonante bi la yalla leerale diine ji nga xamne mo jub ci yonante bi la yalla wane yoonu jëm ci mom ci xocc xamne ko ci aw agte an ngeuram wa anna sa'ata war nañu gëm ni naka bis penc atiyatu aji dik la reeba amul ben sikki sakka fi ha ci bis penc wa anna la naka yalla yeba xasu dana dekkal man ka nga xamne yemot dana de kama badahum naka mu len sosé won yaaw doona lañuy delu la bokku na ci pass pass l'islam gëm de ak dekki gëm itam bis penc muy taxawal jaam ñi fay leen seen jëf en abdul de gëm ne bis penc amna yalla dina dekkal mbolem ña deexoon mom mi leen amalon bañ amutoon gannaaw buñ demee ba ñàkk ba raaf moo leen di amalaat taxawal leen ci benn béréb nag fay leen seeni jëf wa anna allah war nañoo fas ne naka yàlla subhanahu solel naa ko lépp lu yellu ci moom daaxafa ful na ful mooy yokk li ibaadihi ñeel jaamam ñi al mu'minina ñi di way gëm al xasanaat jëf yiw ya wa safaxte mu jéggal lahum ñeel leen bi tawbati ci tuub ga xan kabairi sayyiaati walis way màggi bakkaar ya le bokk na li gëm ci l'islam ta alquran mo ko wax ba tay moy ku gëm yalla bu defé lu bax dañ ko yokal gën ga neew fukam ben ñu def ko bamuy fukk da yok ba man na bare bare ba ci juroom ñaari témèr yoon ba ci sax lopp lol ci kem ne yalla gërëme koko ak na koko selale man jaa bil hasanati falahu hashru amsalha lolu moy li gëna neew ci yok bi patay neena sun borom dafa dogal képp ko xamni gëm nga yalla so de jégalu bakkar yi mag yi nga def su borom jégal lako anam so tuubé rek tuub nak moy bayyi bakkar ba reccu def kan ko defoon dogu ci bañ ca deloti mukk lolu mom soko defé ci bakkar rek jégal nañ lako so ron def bakkar bi ay yoon te sa yo ko defé wal buti tuub gu mel non rek du télu ci nek jégal nañ lako mu tax nga naagu ndax yalla man na def nga wal butiku sori bakkar bobé bu defé na rek bis bi nga def ko mba li nga def day bari rek mu tax nga naagu dédé dé ko tuub sa yu nek rek te japp ne bal nañ lako te yalla man la ca def nga dem ba bayiko ba set ci wecc wa khafarate mu jegal lahum ñeel leen az-zahaira bakari ndaw ya biccinabil kaba'iri ci teet bakari magge yesu borom dafa def ne bo de moytu bakari mag yi ndaw yi mom day jek jegal ko sax ci ludul nga diko top moy in tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum madkhalan karima ci suratul nisa wa ja'alate mu def man ka nga xamne lam yatub tubut minal kaba'iri ci bakkar yi maggi sa'iran mi aji mujj ila mashi'atihi jëm ci ciobarem ndax inna allah naka yalla la yaghfiru du jéggelé ay yushraka bu defi bokale bi ak mom wa yaghfiru wa dana jéggelé ma duna zalika lu dul lolé liman ñel ka nga xamne yushaw dana ko sopp neena ko xam da sagan nak ci julit ñi ko gëm yalla ko xam da sagan ba far faatu te tuubul ay bakkaram yu mag wax ne légui ne bu ko tuubon ñu jéggal ko waye mu dafa ko faatu walé te tuubu ko tax ñu dogu ne faaw yalla metital ko dédé dañuy japp ne mi ngi ciobare yalla rek dañ ko baye ciobare yalla su soobé yalla mu jéggal ko su soobé yalla itam mu fayanto ci mom kem la mu togn mi bakkar yi mag yoyé ndax sun borom mo wax ni lu bokut ak bokale rek man nako jéggalé kon nak koku bakkar yam faatuwali la mu reey tutugo ko yalla man nako jéggal wa man haqabahu ko xamne mbugal nako binaari ci safarama akhrajahu mu genné ko min ha ci safara bi imanihi ci sababu gëmam fa adkhalahu te mu dugal ko bi ci gëm ga jannatahu ci ajanam ja patay war nañu gëm ne képp ko xamne wéetal nga yalla do sax ci sawara di wéy bu fekkee ne tooñ na bañ dugal ko sawara itam gëm nga day tax lam tooñoon bu jeexee rek ñu génne ko dal ko yóbbu ajana wa man ya'mal ku jëf misqala dharratin kem aw sangleñ xayran ci aw yow yarahu mu gis ko tektala ci ne gëm gi lu neew neew rek amal njariñ borom
ba tee ko bel ci safara ndax jëfi sahir ni sax lu ci way jëf lu neew neew des ko koy fay bu dee aw yow ñu fay ko bu dee safaan ba ñu fay ko kon nag rawante ne bu dee gëm bi nga xam ne ci xol lay nekk te jëfi xol moo gën a rëy jëfi yaram waaye xaruju dina génn min haa ci safara bi shafaati nabi ci rammu yonante bi salla yàlla na dooli tëdd nga allahu yàlla alayhi ci moom sallamatam dooli ko wóolu man ka nga xam ne shafaa ramm na lahoo ñeel ko min ahlil kabaayir ci ñooñ bàkkaar yu màgg yi min ummati yi ci aw xeetam ba tey nee na koo xam ne ngaa bokk ci xeetu yonante bi defoon bàkkaar bu mag te tuuboo ko bañ jéggal la ko ba tey kooku bu duggee safara itam bu ko yonante bi tam moo rek mu dal di génn ba tey ram yonante bi mën na koo génne ramam ñeneen ñu baax ñi tam mën na koo génne wa anna allah war nañoo gëm ne naka yàlla subhanahu solal naa ko lépp li yellu ci moom xad xalaqa bind na aljannata ajjana fa ahaddaha te mu xaroo ko xaroo mooy waajal wala préparé daara xulóodi muy kërug beel mooy sax li awliyaahi ñeel ay xejjam wa akramahum te mu teral leen fiha ci ajjana bin nazari ci xool ga illaa wacc ci jëm ci jëmmam ja alkarimi ji ci tedd dana bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne ajjana am na safara am na ajjana day kërug teraanga goo xam ne suñu borom da ko waajal ba mu jekk ngir ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon te ragal ko te itam buñ ci duggee na leen dolli teraanga joo xam ne mooy dàq ajjana mooy xool ga ñuy xool jëmum ju tedd ji wahiya moom allati mooy ajjana ja nga xam ne ahbata wàcce woon na min ha tukkee ca moom aadama nabiyahu kadi yonanteem wa xalifatahu tey wóotaatam ila ardihi jëm ci suufam si bi maa ci la nga xam ne sabaqa jiitu woon na fii saabiqi ilmihi ci aji jiitu yi xamam nga nee na ajjana ji mu lay wax mooy ji nga xam ne ci la suñ borom njëkk na dëkkal aadama mook xawaa bu mu leen sàkkee may leen ñu xewlu ci lu leen neex ba mu des genn garab ga nag mu aaye leen ko ñu wëlbatiku nag lekk ca loolu nag di mooy ci zahir suñu borom daal leen di wàcce nag génnee leen ca àjjana joojee andi leen ci suuf ci loo xam ne neen naka jekk xamal na ne moom ba mu leen di wax naa garab gee bu leen ko jegee xamal na ne moom daañu ko jege lekk ca te buñ ca lekkee itam lee cee topp muy andi leen ci suuf muy suñu borom moom lépp la xamandoo mu teew fi moom amu tey ak ëllëg mbaa dara du woon rek nga mel ne nga ne gone gi del tëdd ci lal bi te xamoon day tur ndox ci kaw lal bi boo ko xamoon doo ko ci tëddloo waaye bi nga ko xamee daal di bàyyi bañ ko caa tëddloo déedéet suñu borom moom mbir mu nekk rek fam dalee boo xam yëm lépp lu teew la fi moom benn yoon wa xalaqate mu bind annaara safara fa addaha te mu xaroo ko daara xulóodin muy kërug beel mooy sax li ma ñeel ka nga xam ne kafara weddina bi ci moom wa alxadate mu jeng fii ayaati yi ci ay kiimtaanam wa kutubihi ak i téeréem wa rusulihi ak yonanteem wa jaalahu te mu def leen mahjoobiina ñu yiir mooy aaye xan ru'yatihi wali sug gisam nee na ba tey ngay gëm ne suñu borom sàkk na li ñuy wax safara muy kaw gu tiis goo xam ne tiisaay bi day na waar yàlla rek ko xam mu defal ko ñi nga xam ne dañ ko weddi bañ a gëm téeréem yi bañ a gëm kiimtaanam yi bañ a gëm yonanteem yi te ñoom itam buñ duggee safara am na lu mu leen cay teg loo xam ne mooy gën a metti sawara yu mooy bañ nga ñu bañ a gis yàlla ñàkk gis seen borom moom itam nee nañ mooy gën a metti jëmmi mettitu sawara yi ci boppam wa anna allah war nañoo fas ne naka yàlla tabaraka barkeel na wa taala te mu kawe yejjiw dana dikk yowmal qiyaamati ci bis penc wal malaku ak malaaka ya safan mbiru mi ñuy sàppe ci gannaaw sàppe li xardil umami ngir gaaral xeet yi wa xisaabiha ak seen xisaab wa xuqubatiha ak seen bugal wa tawaabiha ak seen yool ñu bokk na ci pas-pasu lislaam ci biir bis penc muy suñu borom ni mu ko waxee wa jaa rabbuka wal malaku safan ci suratul fajri suñu borom ñëw ak malaaka yi ñu def sàppe ci gannaaw sàppe ko defee wër nit ñi ak jinne ñi kenn mën a aw fenn su ko defee nag ñu seet xeet wu nekk ak kenn ku nekk fa nga jaaran ñu fay la ko bi la seetee ba noppi bu dee ku ñu jox tuyaaba ñu jox ko tuyaaba bu dee ku yelloo mbugal te yàlla baal ko ñu bëggal ko loolu lépp luñ gëm la muy am ci bis penc waxtu dax te def na tëral almawasinu balaasiya li was ni amal xibaadi ngir peese jëf jaam ya fa man taqulat koo xam ne diis na mawasinuhu ay balaas yi wëm fa ulaayika ñooñee xum ñoom almuflixoona ñoo dewee texe ña ba tey nee na bokk na ci liy gëm ci bis penc balaas yi ñuy peese jëf yi am nañu ne benn balaas lay doon dañ ko jam rek def ko mbooloo waaye benn la koy dañ ciy peese jëf yu baax yi ak safaan yi te moom muy balaas bu xereñ lu toll ne feppoo gën a tuuti sax bu ko bee ëppee dana gën a daanu bu ko boolu balaas bee ëppee dana gën a daanu morom ma ko defee nag koo xam ne jëf yi yow moo wat bokk ci ñuy taxe koo xam ne jëf yi safaanam moo wat bokk ci ñuy taxee di bu ko yërmande yàlla dawaatalut wayu taw na def na leen joxit saxaifahum seen téere jëf bi amalihim ci kem seeni jëf
batay neena kenn ku nek ay jëfum day nek ci ay kayit yo xamne ko ci bind du bayyi dara te kenn ku nek ay mëna jang ko defé kenn ku dañu la wax sa téré sa jëf yépp nek ca te kenn ku ne ci kaw na muy joxe na muy kenn ku na muy joté aw kayitu jëfum rek ci lay xamé aw mu jëm faman otiye ko xamne joxef nako kitabahu téré jëfum bi yamini ci ndey joram fa sawfa yuhasabu khalsat nef ko hisaban hisab yasiran ju aji yomb neena ko xamne ko joxe téré jëfum ci am ndey joram xamal ne kon bindé sét mbirum sét bu yomb lay doon koku nara taxé la waman otiye ko xamne joxef nako kitabahu térém wara az-zahrihi ca gannaawum li gannaaw fa fété gannaawum rek fa lay ka ñoñé yaslaw na nañu jaaru sa'iran sawara ene ko xam téré joxum da ko ñëwé ci càmmoñam rek nga xamne kon mu nga bok ci ñu jëm ci këruk safan ba wa anna sirata war nañu gëm ne naka sirat haqqun deug la yajusuhu dana ko jéggi al ibadu jamni bi qadri a'malihim ci kem seeni jëf nga xamne fana joon way mucc ñu mutafawituna way rawante lañu fi surhatin najar ci kaw mucc ga xali ci kaw sirat min naari jahannama ci sawara jahannam yaane sirat bokku na ci ñu bëra gëm ci bis penc sirat aw yoon lay fi waye dañu wax ni bis penc da am fu ñuy jaare fo xamni kër go ci mën di jëm ci mom ngay jaar jëm ci dañu wax ni mom nak ci kam yow mi ci aw ak sa jëf tollu rek non lay démé man na yaatu ci ké sew ci ké mo melni kawar man na ñaw ci ké nañ ci gaawé itam yémuna ngay gis ko ci gaaw lool gaaway bo xamni yémuna am ñi ci yeex lool yeexay bo xamni yémuna ci kaw rek kenn ku ne ngëmum tollu won ak na jëfum tollu won wa qawmun aw nit aw waqathum alang na len fiha ci sawara wa amaluhum seeni jëf mu ne am na ñoo xamni sax seen jëf yu bon day tax dañu daanu ci sawara yi nga xamni mom la sirat tim ndax dañu jël sirat gallu ko ci kaw jahannam ñu war ko jégi jall melni pont ko defé nak ñaan am na ñoo xamni seen jëf yu bon moy tax ñu fa daanu sax ci sawara wowe wal iman warna itam gëm bi hawdi rasulillah ci degu yonante yalla ba sallallahu alayhi wasallam taliduhu dana ko rot ummatuhu xetam wa la yazma udu marat man ko xamni shariba nan min hu ci mom ñaan waris na gëm ni amna nanuk teranga degu bo xamni dañ cey nani yalla jox ko yonante bi xetam yépp ñoo cey nani te ko ci xess nan do marati wala bok bo bañé ne xetam yépp nga ne kon dal kéré nga cey génné ké ngay bëgg wax muy wayu zaadu def na dakku an huwalis degu yonante bi man ko xamne badala wéccé won na diina muy kéfar wa xayrate mu soppi won sunna muy bida néna yaare tax naani ca deg bobé moy gëm ak sax ci sunna ko xam da bayyi won gëm jël kéfar ba mu bayyi won sunna jël bida bu ñëwé bëgg naan dañ koy daq wa anal iman war nañu fasne naka matu gëm qawlun moy wax bil lisani ci lamiñ wa ikhlasun akul selal bil qalbi ci xol wa hamalun akul jëfé bil jawarihi ci jër neena itam ñu japp ne gëm bala mat des ko wax ci lamiñ fas ko ci xol jëfé ko ci cër yett yi bu tassé rek gëm gi mat nga xamne fas nako ci xol bi mi ngi ko séré nako ci lamiñam té li gëm gi laaj mi digëlé téré yi sam nako kem katanam ngir yalla yasidu dana doliku bi siyadatil amali ci doliku jëf ya wayan ko sutam yi wañiko bi naqsiha ci wañiko jëf ya fa yakon kon dana nek fiha ci jëf ya an naqsu wañiko ba wa biha ta nek na ci jëf ya kon asiyadat doliku ga dañu wote ci ndax gëm man na yoko ko wañiko wala deet wax ji gëna wor moy waaw gëm man na yoko man na wañiko lo gën di bayyi sa jëf ta diko selal ngir yalla sa gëm gën di yokku sa xol gën di leer lo gën di neewal jëf ak xott ndigal gëm gën di wañiko xol bi gën di lëndam man na am ba patos ci ko ci yalla dimbalewut wala yakmulu dumat qawlul iman waxu gëm illa bil hamali dari mu and ak jëfé neena gëm boko façon ci xol bi wax ko ci sa lamiñ waye do jëfé li la digal do bayyi li la téré itam kon gëm gogu matul wala qawlun bi ciagene wax wa amalun ak jëf illa bi niyat ndare ci yene ji selal la ci jublu manam bo gëmé ba nopi gëm gi yang koy waxé yaangi jëmu jëfi waye sellulo ngir yalla mo yalla kessé taxutit do am jariñ wala qawlun bi ciagene wax wa amalun ak jëf wa niyatun ak yene illa bi muwafaqati sunnati ndare mu and ak depponté sunna batay neena sa gëm bu fekke yang koy wax yang koy jëfé yalla tax itam waye deppouta lañ la sant deppouta digal tam du ko taxa bax mana jëf bala bax day fekk mu deppok li yalla yoni yonent bi jot liko nga xane bo fentalon sa bop lo xamne yonent bi diglewu ko l'islam soxalu ko donte yalla tax yene yu bax nga ci yene du tax mo am jariñ ndax jëf ji mom yalla koy tax bax fekk muy digal
nga def ko ngir ndigal la ba noppi tam yàlla dong tax yaaru ci tassé rek mom mu dal koy nangu wa annahu annaka libir modi la yakfuru du weddi ahadun kenn bi zambin ci sababu bakkar min ahli xiblati ñul islam neena itam wax ji gëna wor te wa sunna japp ko moy bo xasse bok ci julit ñi def bakkar dong lu reey reey taxula genn ci l'islam daam ay ño xamne dañoo wote ñam pass pass ndax xam nga bu islam tassaro ku nek dugg ci say xalaat ñen ñi andi seen xalaat ñe wax le daam ñu wax ni mom bu xasse def bakkar rek soppi ko nga yéefar ñen ñi wax na dafa nek digënté julit ak yéefar waye dal li wa ahlu sunna japp mom moy rek bakkar mu bakkar rek la day tuub rek ñu jéggal ko waye du ko tax soppi ko yéefar wa anna shuhada ak nak way deñe ci jihad ahya way dund lañu hinda rabbihim fa seen borom yur saqona def leen warsagal bokku na ci li ñu wara gëm ci l'islam ndax loolu alquran mo ko wax moy ñi nga xamne ñoo dé ci jihad bu yëkëti baatu l'islam ba far ca daanu defuñu ña ngay dund fa seen borom ñu leen di warsagal bi wala tax ci banna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun hinda rabbihim yurzaquna wa arwah ahli sahadati ak naka ruy ñu taxé baqiyatun aji dess la naimatun te aji xewla ila yawm yufhazuna ba bis ko def na leen dekkal wa arwah ahli shaqawati ruy ñu taxé di tam muhadzabatun lu ñu bëggal la ila yawm diini ba bis wenc bokku na ci passasul islam bu sel bi moy ku nara taxé mom ci bamelam lay tambulé yégué xewal gi ba kéro bis wenc mu doora dem ci xewal gu mag muy aljana ki nara taxé di tam ci bamelam lay yégué taxé di gi ak matir wi ba kéra bis penc di dik mu dem safara nga xamné nañ bu fekkon nit ki dem na ba jëmum jeex bo gason pax ma do fekk dara itam teewul rek mom melna ni xewul gi ma ngay ñew ci ma ngoy fekk ci fofé ci bammel ba bokku na ci likoy tax yakam ci bis penc ñew itam moy jakarlo ga muy jakarlo bërëbam ci aljana ko def di yakam ci bis penc taxaw sa yu nek ci nara taxé di itam bokku na ci xéetu mbugalam jakarlo ga muy jakarlo bërëbam ci soxora nga xam di yakam ci momi mukk bis penc bobu dik wa anal mu'minina ak nak way gëm ñu yuftanona def na leen nattu fi quburihim ci seeni bammel wa yusaluna te def leen laaj way gëm ñi ak ñi gëmul ñepp lañuy laaj ci bammel waye door gi leen yalla dëgëral ñoom ñi gëm rek motax mu tuddu way gëm ñi motax mu na yusabir dana saxalal allah yalla allazina nga xamni amanu gëmon nañu bil qawli ci wax ji as-sabit ya aji sax fil hayati ci dundu gi adunya gëna suufé man nga ne fil hayati dunya ci dundu aduna gi rek wa fil akhirati ak ci al-akhirah neena ñi gëm yalla buñ duggé ci bammel ba malaka ñaari malaka yu laaj ñew di leen laaj ku doon seen borom ku doon seen yonante lu doon seen diine su borom dafa leen dëgëral di dal tontu mëna jall te neena gëm yalla fu mën tollu rek mom ci bërepp yu mel nonu ci aduna ak alakhira ñoo ci am suñu borom da koy dëgëral la koy jallale mu dal di mëna jall yalla koy sax yalla koy baxé mu dal di mëna jall ni ko yonante bi netlé ci hadith ba nak ki nga xamni moy yéfer mom buñ ko laajé day wax ni xawma su ko defé xawma joju buñ koy door né yonante bi netlé doore na mi metté nga xamne yattu weñ lañ koy door wo xamne ko tegon ci kaw doji kon doji dañuy far hu yu ben yoon dal na waxé ba bugalum yeufar metti na safanum nak julit bi wa anna halal hibadi ak naka nek na ci jami yalla yi bu la nexé ak naka nek na ci mbaggi jami yalla yi hafazatan way wattu bi ay malaka yaktu bo ñu dañu bind a'maluhum seeni jëf wala yasqutu tadrut shay'un dara min zalika ci lolé an hilmi rabbihim walis xam ko seen borom ene bokku na ci paspasul islam wala mom alquran dañ ko wax sax moy jami yalla yi kenn ku ci nek yalla bol na la ay malaka yo xamne dañu and yow di sam say jëf diko bind wala moy jang sourate infitar wa inna alaykum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafaluna lu wër la fofu te mo sax ko defé nak neena li ñuy bind tekkiwul ne buñ ko bindoon yalla da ko dul xam ba de recc yalla dara du ci recc yalla xana rek bo xasse xamne amna ko and yow di bind say jëf rek boko lay bayyi xel no la jajj ak lolu mo gëna mandu xamne bo liggéey la ki moko fekk won moko bindon waye yalla won dara du ko ci recc wa anna malakal maut ak nak malakam de yaqbudu dana ngab al arwah ruya bi idni rabbih ci ndegalal boromam ne bokku na ci li wara gëm itam moy amna malaka mo xamne moy nup ruy way faatu yi manam kuy faatu mo lay mo moy jël sa ru ci lo xamne yalla ko koy digal xamne du ko xalaatu ko def taw bu ci digal te bu ko bëggoon def taw bu ci digal sax du ko man waye nak wa anna khayral quruni ak naka ngeen ji masiya al qarnu moy masga allazina ñinga xamne raaw gisoon nañu rasulullah yonante bi yalla bi
salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama tem dolli ko wóolu wa amanoo te ñu gëm bihi ci moom nee na ba tey bokk na ci liñ jàpp ci pas-pasu lislaam mooy ñi tase woon a yorante bi te gëm ko ñoo gën ci mboolem doomi aadama yi ña ko gisoon te gëm ko rek ñoo gën ci nit ñi tumal la si na topp ña nga xam ne yelloo na moom danañu sës ca ñoom tumal la si na topp ña nga xam ne yelloo na moom danañu sës ca ñoom nee na ña ko gisoon te gëm ko buñ jàllee ña sës ci ñoom ñoo gënaat bu ñooñu jàllee ña sës ci ñoom gënaat ba àddunay tukki rek ña ko gisoon te gëm ko buñ jàllee ña sës ci ñoom ñoo gënaat bu ñooñu jàllee ña sës ci ñoom gënaat ba àddunay tukki rek ñu mujj dikk gën a yemaay daal ci boy àtte ci mbooloo mi noonu lay demee loolu nag yow mën naa seetlu ndax boo seetloo bët yi ni door a sosu ña ko fekkee woon nañ koy gëmee ak nañ ciy dëgëre ñoom ña seen doom ak seen sa duñ mel noonu danañ ci jël rek waaye duñ mel na ñoom ba tey seen doom ak seen sët ba tey boo dee seet nañuy dëgëre ci gëm yàlla ak topp ko it day wàññi ko rek ba yow itam seen sët ak seen doom duñ mel noonu danañ ci jël rek nag danañ ca laal rek roy leen daal ca lañ nekkan loolu xam ne kon day gën di wàññi ko rek boo ko dee seet koy àtte ci mbooloo yi daal moom ba ci taalibe gi nga miin ci sëñ Tuubaa bu yeggul rek ñu fekke woon sëñ Tuubaa nañ dëgëre woon ak lañ ci am ca moom ci pas-pas ak tawfiixu yàlla seen doom ak seeni sët amuñu ca ñoom am nañ ca bu baax jël nañ ca bu baax waaye duñ mel ne seeni baay ñoom it ñu siraat ñoom daañu laal ci ñoom rek waaye buñ mel ne ñoom ko defee loolu nag boo àttee ci mbooloo yi noonu lay mel su àttee nag ci benn yi donc moom kenn mën naa yéex a ñëw ba noppi ci mujjub jamono yàlla def ko mu mel ne njëkk ña ko coobare yàlla waaye loolu benn yee waaye ci mbooloo yi rek moom mën nga àtte daal ci dee ñu fekkee mbir moom ba mu yees ñooy gën ñu sës ci ñoom gënaat ñu sës ci ñoom gënaat rek wa afdalu sahabati ngën ji sahaba ya al khulafa ñoo di way wutu ya ar rashiduna ñi di way jub al mahdiyuna ñi di ñu jubal abu bakr te mooy abu bakar suma umar topp umar suma usman topp usman suma ali topp ali radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla anhum walis ñoom ajmaina mboole seen nga waxoon ne mbooleem ñu gisan yonante bi te gëm ko ñoo gën ci nit ñi su ko defee am na ñu gën ci ñoom ñëpp ci saxaaba yooyu nag mooy fukk yi nga xam ne moom la yonante bi waxan seen àjjana te boobu faatooguñu fukk yi it am na ñeent yoo xam ne ñoo ci gën muy ñeent yi nga xam ñoo ko wutu gannaawam ka ci njëkk mooy abubakar jàpp ne ni xeetu yonante bi bu yonante bi jàllee rek abubakar moo gën ci mboolem xeetu yonante bi su jàllee omar topp ci bu jàllee usman topp ci su jàllee aliyu topp ci bu ñeent ñooñu jàllee juróom-benn ñi nga xam ñoo lu mot li fukk ci ñu fukk ñu dëggalan ci àjjana ci kaw te nekk ci kaw suuf ñoo ciy gënaat ba an laa yudkara war na bu deefu tudd ahadun kenn min sahabati rasuli ci sahaba yonante bi illa bi ahsani zikrin dara ci gën jaarafeti tudd dina bokk na ci li yàlla kat sahaba yonante bi buñ ci dee waxtaan ci ñoom rek lu baax seenu gëm seen pas-pas te bañ a wax dara ci seen mbir luy aay wal imsaaku war na tee aw làmmiñ xamma walis la nga xam ne shajara xewoon na baynahum seen diggante neen la xewoon seen diggante ci ay mbir yu day waar ba ay bakkan daanu ci ay mbir yu bari xew ca yooye moom walis koo net li dañ ci war a tee aw làmmiñ wa annahum ak naka ñoom axaqun naasi ñooy gën jaayoo nit ñi ñooy gën jaayoo ci nit ñi ay yul tamasa bu dee fi sàkku lahum ñeel leen ahsanul maxaariji gën jaarafeti taawil waaw taawil mooy mbir nga bañ koy gisee nam doone ci zahir te am noo ko jàppee ci baatin nee na ñoom nag yelloo nañu seeni jaar-jaar nu koy taawil ba gën a rafet bañ koo gisee ci zahir te gise ko rek gisin bu rafet wayu dannate dee fi jort bi yim ci ñoom ahsanul mazahibi gën jaa rafeti ngir mooy aw yoon mooy xalaat maanaam ba tey nee na warees naa rafet ci ñoom jort jàpp ni seen xalaat ci diine moo gën a rafet xalaat ñëpp ndax gisan yonante bi tang ci ay leeram ak pas-pasam loolu ay tax ñuy gën a rafet xalaat ci mboolem doomi aadama yi wattaaxatu war na itam topp li ay matil muslimina ñeel kilifa julit ñi min wulaati umurihim ci way méngoo seeni mbir wa ulamaihim ak seen way xam dafa wax ne itam war na kat julit ñi am ay kilifa ba noppi topp leen maanaam julit ñi daa war ci ñoom nit wut ab xalifa mooy koo xam ne mooy jiite julit ñi di leen awale ci alquran ak sunna ko defee moom itam mu sàkkaat nag ay ndaw yoo xam ne ñoo koy taxawal ak borom xam-xam yoo xam ne ñoom lay diisool ci
ñi seet la alquran ak hadis wax ñu di ko wéyal loolu nag bu boobaa waris naa topp xalifa boobu waris naa topp mboolem ñu ànd ak moom ci liggéey boobu su fekkee ne dafa mel ni jamono ji mel na nga xam ne moom maanaam daanaka lépp ci réew jullit ñi turuwaa fay nekk waaye nañu doxali di jotee dara ak alquran ak sunna maanaam nit ñooy seet niñ bëggee ñoom rek wate ko doxal noona waaw su boobaa yooyu kilifa moom bokk tey ñu wax des leen war a topp li ñu wax ñu def luñ aaye ñu bàyyi ndax loolu jotewut ak lislaam dara moom wattibaaxu salafi ak topp dawal ba as-saalihi bay aji yiw dawal bu yiw bi mooy saxaaba ya waqtifaawu aasaarihim ak xeñtu seeni saawo wal istixfaaru ak sàkkul njéggal lahum ñeel leen ne saxaaba yi kat fuñ toll war di jéem a xeñtu seeni jaar-jaar di leen jéem a roy ndax la leen defaran rek moo ni defar nu itam fañ awoon rek mooy yoon wa ko defee na ni xeñtu seeni jaar-jaar di leen sàkkul njéggal ak mboolem ñu di jiitu te gëm yàlla ñëpp di leen sàkkul njéggal wa tarkul miraay war na itam bàyyi werante wal jiddaali ak dàggente fi diini ci diine nee na bokk na ci ñu war a moytu bu baax a baax kat werante ci diine xuloo ci diine dóorante lay ci diine loolu moom day tax rek diine woyof ci xol yi li baax rek mooy loo xam ne umpale nañ ko ñu gëstu ko ndànk ba dëgg feeñ ñu bokk topp ko rek waaye werante moom ak xuloo ci diine moom day indi rek dën yi tàng ko defee pas-pas yi woyof lool ci xol yi watar ko kulima ak bàyyi lépp loo xam ne dafa sos na ko al muhdisoona way sos ñi nee na lépp loo xam ne ñu sos la muy bidaa boo xam dafa dàqoonteeg dafa jiyoonteeg alquran ak sunna ñu des ko war a sori ndax yonente bi nee na woon man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun maanaam ko sos ci sunu mbir mi lu ci bokkut dañ la koy delloo mooy daal bidaa moom mat naa moytu bu baax te topp ci sunna rek wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad nabiyi kadi yonanteem wa ala alihi ak yéen wa aswaaji ak ay soxnaam wa zurriyati ak i sëtam wa sallama tem dolli leen woolu tasliman dolli woolu kasiran gu bari dafa jeexal nag bunt bi nga xam ne moo aju ci pas-pas te dugg na ci fiq bi maanaam li ñu war a jëfe ci cër yi nag moo tax mu julli ci yonante bi ngir tàqalee ko ñaari bunt yi حبيبك الذي كفيت